mbokki internet Kabir TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu àq te di leen baal àq yéen nag yéen a ngi seen émission gëstu comme ni ngeen ko gisee tey nag dañoo ñëw ci daralu R100 bi daanaka agsi nañ ci tabaski bi moo tax ñu ñëw xool si xar yi nag xool xar yi fan lañ toll prix bi fan lañ toll laaj jaaykat yi ba xam nag xar yaa ngi dem ndax nit ñaa ngi jënd wala jënd naam nee nañ nag xar amul buñ duggee nag ci biir fekk fi suñu mbokk yi dinañ xool ba xam xar am na wala xar amul ak fan la toll nii kon nag ñu dugg ci biir daral gi xool xar yi. sëñ bi maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay delloo ziar. bëggoon naa xam tur beeg sant bi. waaw Ndiamba Ndiaye la. yaa ba tey dañoo ñëwoon fekk la fii ci daral R100 ma bëggoon xam nag ak tabaski gi ni mu jegee nii xar yi fan la toll nii maanaam. waaw xar yi moom seer na seerul quoi. waaw kenn ku nekk ak sa njëg mais xar yi xam nga moom am na fi ay 200 am na 250 am na 300 am na 400 waaw. mais xar yi est-ce que maanaam ku nekk ak njëgam am na maanaam dañ daan gis ñi am 50 am xar ñi am 60 am xar est-ce que jamono ji fi mu toll nii loolu amati na ba tey. non loolu moom amatul moom. xaru 50 xaru 60 moom daanaka xar bu jëm déwén la wax dëgg yàlla mais xar moom mënut a foq moom xam nga loolu matul tabaski. sincèrement parce que ñenn ñi li ñu lay wax ak li am doonul benn bu ñu waxante dëgg te yàlla tax rek ay xar yu ndaw lañ fiy jaay ay 60 te loolu matul tabaski. waaw wax dëgg yàlla. fi ñu toll nii est-ce que xar yi gaa yaa ngi koy jënd. waaw ñu ngi ñëw ñu ngi gis client mais xam nga Sénégal neexul te réew mi amul xaalis te ñenn ñi am ñoo xam ne amuñu fu ñu denc xar dañuy bàyyi ba benn dernier moment bi bu ñu nee suba tabaski wala ginnaaw suba ñu jënd yóbbu wala ñu ñëw jënd ba pare bàyyi fi joxe xont quoi waaw mais ñi naan nag xar amul dañuy dégg tamit ñu naan am na ñoo xam ne boo otul duñ tabaski fan la toll nii est-ce que loolu am na. non xar moom am na mais par rapport ak na mu meloon daaw ak daaw jéeg waaw daaw ak daaw jéeg fekk na fi am xar yi bari nañ mais pour le moment nii moom xar bareegul en 100%. waaw wax dëgg yàlla parce que lu tolloog 7 ans moom man maa ngi fi laay jaayee mais li am nii moom gëj naa am wax dëgg yàlla. waaw ñu ngi ci daral bi nii di jaay xar mais xar yi cher nañ de cher nañ lool sax client amagul mais ñu ngi toog di xaar. yéen a ngi toog di xaar dañoo dégg ñu naan xar amul de am na yu cher am na yu kii est-ce que jamono nam naan def ñu jënd xar lu yomb ay 70 80 90 est-ce que toll nañ foofu. non loolu moom am na moom amatul moom. instant bi ni boo yoree 150 000 sax xar bu ndaw ngay am bu dee da ngay taamu doo tabaski boo yoree 150 000 xar bu tuuti ngay am. waaye lu waral loolu. voilà lekk gi moo cher saako aliment bu doon jar 5000 bu ñu ko yóbboo ba 12000 metti na saako bu doon jar 9000 ñu yóbbu ko ba 16000 dafa metti saako ngooñ 2500 dem ba 7500 loolu mënoo cee dëkk xont bi moo cher moo tax xar yi cher. tey jii boo doon ñaan état maanaam loo ko mën a ñaan. waaw mais mu def réduction rek wàññi xont moom bu yombee rek xar yomb mais actuellement nii li may wax ak yow nii Sénégal xar mënatu fee yomb parce que chaque année dañuy yokk lekk gi day yokk te xar mënatu la yomb xar bu doon jar daaw 100000 ren 200000 lay jar waaw 200000 lay jar non romb na foofu. xar bi di seer na ku la wax seerul waxul lu am mais dund bi seer na nekkin bi métti na parce que boo fekkee léegi da ngay jëndi saak ngooñ 6000 francs 6000 francs nga koy jëndi saak ngooñ boo yoree téeméer xar wala ñaar téeméer xar chaque jour da ngay jëndi 10 wala 15 10 saak bi rek 30 et quelque 60 et quelque kon donc doo loolu day seer nga tegaat ko ci xar bi client nag ñu ngi ñëw di dem am na yu jënd mais am na yu jënd woon mais instant nii moom ñu ngi dund yaakaar daal mais nag képp ku fi ñëw nga xam li nga indi nga xool fu nga toll noo di nga ko am. lu waay indi rek dina ko am. jógee ci 90 jëm ci kaw. 50 wala 60. non doo am loolu bokkoo yow bokkoo. am na ñu dul tabaski de. doo bokk yow Moussa Diaye moom dina tabaski. waaw. instant nii wax dëgg yàlla ku la wax seerul wax na leen. mais daan nañ farataal di wax naan seen i xar yéen ñooy gën a yomb par rapport yi ci des. mais xam nga lu yomb bi ni ay kenn du sew la am ni nga xam ne ay dañuy indi fay ay yar moom boo ko bëggee yar da ngay xool lu yar dar jogal bi léegi yëpp xa yar la parce que boo ñëwee fi dund boo gis tey ci loxo lay dundee yu nekk ci déer wi yu nekk ci àll bi yëpp ci loxo lay dundee kon lu dund ci loxo nag mënatul yomb comme ni ñu ko bëgg woon ak lu ñu ci amee woon premier ak léegi mënatul nekk non bokkul jamono boobu mën nga jël sa jur nga sandi ko ci àll ba
di lekk di naan mais léegi loo ci mënta def ripaas ak ngooñ yëpp da nga koy jënd boo demee ci àll bi ripaas ngay dundal. ah na mu bare moom fa mu nekk nii mu ngi wàcc mu ngi dem nani jippo nani jaha a waawa andude heen ko heewi ko heewaani a waawa andude heen ko heewaani kon niñ daan gis daral gi ni mu daan mel ci xar ñu bari nee nañ xar amul ren fu mu toll boog lu waral loolu. dara ci jamono bii la tolloo rek noonu la tolloo jamono o tolni ɗo ɗon tan tolni kon xar amul daal. heewaani de bariwul de bariwul. njëg gi nag dañ daan wax lu waaye tollu am xar. Allah yaani heen ko tiiɗi aɗa yaani heen ko seeri aɗa yaani heen ko weeɓi ɗo doole ma tolni rek so doole tolloo rek mon nga am loolu jërëjëf kanko indi o 100 000 francs am nga 80 nga am 60 nangam nag am na mbote mbote du tabaski de. ah fi nga tolloo rek lay tolloo kii ñaari at. ñaari at. ndax mën nañoo xam njëg bi. njëggee waaw ñu ngi koy baddule gars yi 400 rek. 400. ñaata. Ba 350. waaye yow sëñ bi sa xar mi seer na de. waaw xar mi xanaa xooloo xar mi. waaye dañoo dégg ren nag ñu ne xar du am. lu waral non xar waaw mais li ko waral moom daanaka booy xool crise bi ak yëngu-yëngu jamono ji rek yaa ma gën a xam moo waral daanaka xar xaw a jafe daal waaw ndax gars yi ñeme wu ñu andi seen xar yi ndax ñu ngi sóoraale lu bari waaw ñu ngi sóoraal bu ñu ko andee waaw yaa ma gën a xam waaw moo waral xam naa xar xaw a kii nii. jamono daan na toll foo xam ne lu waaye am xar 50 000 60 000 est-ce que toll nañ foofu. non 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 fii daanaka léegi xar lu mu tuuti boo amul ay 100 000 doo ko am waaw. mais ñu ko amul nag. moo ñu jaaxal xam nga ne kon jamono yàqu na man yàlla xam na ko ne ànd naa fekk sama maam ci ay jamono mu jëndee fi fii xar 35000 te xar mu baax la doon ci ay jamono laa la wax de waaw mais tey bu ñu demee ba toll foo xam te ni daanaka xar léegi mënoo koo am mooy de sax 50 000 xam nga ne kon jamono doy na waar te nag kanam la jëm nag waaw doy na waar trop wax dëgg yàlla waaye nag yàlla baax na nañu ñaan yàlla ñun moom saa su ne rek bu ñëwee rek suñu borom may ñu xéewal guñ ko ci jëfee barki maam Seera Fall. man maa ngi tudd El Hadj Malick Ba. El Hadj na nga def ba yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm bu baax. El Hadj gis naa sànq xar mi ñu koy waxaale de ñaata lañ la ci fayoon ba jaayoo ko. xar bi fële ñu 110 jaayee mu ko de. 110 000 jaayoo. waaw fu mu jugee moo sori rek. fan ngeen jugee. mu ngi jugee ba Mali. Mali yow Mali nga dëkk. déedéet te ab benn kii moo ko indi benn xar mi séeréer. tamit nag xar mi 110 000 jaayoo ko tamit xar mi kon loo ci bëgg. xar bi bëgg naa 130 de. 130 000 ci la yor. waaw. kii bee nag. kon bee. bee mun na jar 170. 170. 10. 170. waaw. léegi nag est-ce que mën nga maa wax jamono ji fi xar toll nii dëgg-dëgg. xar toll nii. xar yi toll nii. wala amul ak lan moo ko waral. xar am na kay. am na kay. xar am na pare nga jaay bi 110 000. ah 130 000. fu mu jugee moo sori rek. aywa nag sëñ bi wàññi xar bi. fu mu yem les mun naa jël 125. waaw. est-ce que yaakaar nga ne ñëpp dinañ tabaski. ñëpp dañuy tabaski kay. waaw. ana xar yi. ñooy ni. mais xaalis amul. ak xar yi ni ngeen ko chéré nii. xarit na yomb de. kañ lay yomb. léegi. léegi rek. waaw baax na jërëjëf. waaw mbokk yi ñoo ko gisandoo nag yéen a ngi woon seen émission gëstu comme ni ngeen ko gisee ñëw nañ ci daral bi xool xar yi waxtaan ak sunu mbokk yi xool ñi nga xamante ne ñoo yor xar yi seen kër yi mais gis ngeen nag xar nag daanaka cher na ndax xar lu mu ndaw ndaw ñu ngi lay laaj 130 125 jëm kaw ku amul 100 jëm kaw maanaam nee nañ doo am xar te sama mbokk gayeen yeeg faaleen yi moom xam naa bu yeboo ñu préparé doy na waar daal mais yàlla baax na am na ñu naan nag xar dina yomb maanaam xar day ñëwaat mais nag tabaski li des bareetul kon nag mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen sant di leen gërëm ba beneen yoon rek incha allah jërë